أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi maa ngi yëkkati kàddu gi ci ndigalul Sëriñ Sidi Mokhtar mi ànd ak bokk yi mu àndal yépp ñëw fi ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbacke xalifa Sëriñ Abdul Qadir ak njabootu Sëriñ Abdul Qadir gépp ñëw fii fekk si njabootuk maam War Seck ak maam Malle Seck ridwanullahi alayhim ci jataayub mbokkoo jataayub pas-pas jataayub taalibe bu am solo bii Sëriñ Sidi nag liggéey bi ko sëriñ bi dénk ci liggéey bi ñuy fàttaliku Sëriñ Abdul Qadir Mbacke qaddasallahu ruha mooy fàttali ñi Sëriñ Abdul Qadir yeesalal ko ay kóllëreem waaye dundalal ko ak mbokkam àndal Sëriñ Sidi xolam sedd na ñi mu àndal ñëpp seen xol sedd na ndax li mu bëggoon rek am na ko ñu xam li Sëriñ Abdul Qadir seqoo nag waa Cekkeen te feeñ na ci jotaay bi kàddu yi fi jib yëpp tàmbaleeg mbokki wax yëpp Sëriñ Xaadim Njaay ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara kàddu yu am solo njàngale mu am solo la fi joxe ñu bare bare te jàpp naa ne xame nañ ci loo xam ne ci diggante Cekkeen ak Mbàkke xamuñ ko woon muy ànd bu yàgg nag ànd bu yàgg-yàgg ni mu ko waxee ci maam maaram la woon ak ñoom jamonoonteel ni mu ko waxee denc na soxna Cekkeen mayee fa doomam mayee fa ay sëtam maam Farimata Seck moomu ñu wax mooy ñaareelu soxnaam moo jur ab taawam bu góor yi muy Ahmadu Farimata jur Ceerno moom muy dellu kër nijaayam jël fa soxna Joosi Seck am ci Ahmadu Joosi ak Mati Joosi mii maami waa Tiwaawan kon ñu ñëpp xëcc lañ bokk waaye yëmu ca doomam Seynabu Afsa Njaay ma sekk ja la ko mayoon ma sekk ja ak Matar ñoo bokk benn baay te Matar moomu mooy maami Seydi Abdul Qadir mii ñu waajal bisa di maami Sëriñ Mbàkke Buso di maami Sëriñ Daam Abdourahman Lo di maami ñu bari kon Sëriñ Abdul Qadir ci Cekkeen gii la bokk waaye maam Balla Aysa ki mu njëkk a dëkkool soxna Mati Seck Cekkeen la dëkk moo jur ñooñu ab taawam bu góor di Abdul Qadir maam Abdul Qadir Seck maam Abdul Qadir Mbàkke moo it ba mu demee kër daa dem kër nijaayam jël fa soxna Seck am ci sëñ Mbàkke soxna njabootam ñi ngi fi tey waaye soxna Aysa Balla Faati Balla ñooñu mën nañu wax ne seeni sët doo nga fi nekk soxna Aysa Balla ci la Sëñ Abdul Qadir soqi ko soxna Faati Balla xam ngeen ko muy Sëriñ Mbàkke bu saa ñuy bokkal kon ñoo ñëpp Mati Seck mi leen jur ak Astu Seck ñoo bokk benn baay Astu Seck moo jur Maram Muur mu jur Sëñ Daam Abdourahman Lo kon seeni ñaari maam bokk benn baay kon askan bu yaatu na waaye Maam Mor Anta Sali soxna Anta Sali kan ni Maam Balla dëkkoo woon it ndeyam Binta Seck la tudd ci askan wi la bokk kon askan la woo xam ne yàgg nañ ak Mbàkke yàgg ci xam-xam yàgg jaxasoo ci wàllu diine nawloonte ci mbaax ak njub loolu moo tax fu ñu dajee rek ànd fa kon li xew diggante maam Waar Demba Dia ak ma Seck Dia ñoo bokk ndey ak baay man mi di waxee yow Demba Dia mooy sama maam di maam yi Sëñ Cheikh Awa Balla Demba Dia moo jur Ja Seck ak soxna Seck daa jëloon sëtub maam maaram bu ñuy wax Asta Ñang doomi maam Asta doomi Asta Mbakke Awa Ñang am ci ñaari doomu jigéen Ja Seck ak soxna Seck Ja Seck moo jur Astu moom la Tafsir Mbàkke du mu jël am ca doomu ji wax Astu Mbàkke moo jur Mbàkke Ramata mu jur Abdourahman sama baay soxna Seck moo jur ko ñu wax Ramata Mbàkke mu jur Anta Jaan Si mu jur soxna Faajama Ñang mu jur Sëñ Mbàkke Faajama askan la woo xam ne ñu baax rekk ci nekk moo jur Aboubacar mi jur Ñebbe Seck mi jur Sëñ Modou Fall kon sëñ Cheikh Awa Balla askan bu mbaax la bu njub moo taxoon fuñ masa daje ñoo doon ànd loolu nag moo dox si ba bi Sëñ Abdul Qadir ñëwee digganteem ak waa kër sëñ Malle mel nii ku xam kër Sëñ Abdul Qadir xam ak ñoom loolu waa kër Sëñ Abdul Qadir ñoom it noonu a ngi fàttali ko tukki yi sëriñ Cheikh njëkk a tukki dem ay ba génn bi sawoo sëñ Cheikh tay ba mii la doon àndal sëñ Moussa Abdul Qadir tukki ba mu njëkk a tukki dem Njaambur jam Mbakol Alaaji Àlla Seck te jiite woon délégation la bokkoon sëñ moo jamoom yaakaar naa xam na ci dara kon yàgg ànd ndax ci mbaax ak njub
kon bu ñu amee jataay bu mel nii di ci fàttaliku loolu lu am solo la waaye nag lu bari feeñ na fi it nag jàpp naa lim mën a gën a liñ ci mën a gën a jariñ ndaw ñi jàng ci ni mag ñu baax ñu doon ànd ndekke seenu ànd du hasard ñu waroon a ànd ñu doon ànd ñu bokk jikko bokk lu baax luñ bëgg bokk fuñ luñ doonoon ci démb ay taalu jàng kenn ku nekk fa nga dëkk ñaar ñi sanc cekkeen gii meññ ñii ñu baaxoon lañ muy Masek ak Mamour ñaar lañ ñoo bokk benn baay ñoo ànd ñëw sanc cekkeen gii ci Bawol cekkeen wax nañ ne maa ngeen a Mbàkke Bawol lu ma téeméeri at kon dëkk bu yàgg la waaye mbaax lañ doon cekkeen moo meññi Tayba moo jur ñi tax ñuy waxtaan fii tey ñi ci gën a ràññu ko nag bokk na ci sëriñ Màlle ak sëriñ Ahmadou Amrou Badiane Seck ñooñu seeni njaboot ak kër Seydi Abdou Khadre kenn mënu leen tàggale loolu nag kon bu ñu amee la jotaay bu mel nii fii kilifa yi tewee ko sëriñ bi xolam set la mu bëggoon am na ko moom mooy tax na ñëpp ñi xamoon fàttaliku nañ ci ñi xamutoon xame nañ ci kon ñu xam ne fu ngeen gisati ko sant Seck nii la bokk ci askan wi waaye lii la doon ci diine ji ak mbokk bi ñu war ko bàyyi xel war a xam ne nag responsabilité bu ñuy sàmm la kon ñaan yi sëriñ Sakho Bal di ñaan bu sëriñ bi mi ngi dëgëral ñaan gu ñaan suñu borom sàmm leen dëgëral leen ba ndono lii di gën di law di gën di yaatu ba yii jotaay yu bare bare juddoo ci ñu ngi sant ñëpp di baalu ñëpp ak nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf sëñ Mbacke Abdourahmane